asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. bala ñuy tàmbali suñu waxtaan ñu santati gërëm ak ñaanal inspecteur d'académie bu Louga taxawaay ba nga xam ni moom la amoon ci xew-xew yi nga xam ni école yaa ngi koy organiser rawatina nag fin d'année ngi jub si muy ay fin d'année ay xale di ko organiser ci biir école yi wala ñu koy def feneen waaye di ay ci turu école sàngam. ñun bi ñuy xale ñun nekk primaire fin d'année liñ ci xamoon mooy ay cahier de souvenir nga bind jël say nit dugal leen ci biir cahier ba ku ne nga jox ko mu bind dara ku ne nga jox mu bind dara ku am fleur defal la ci ku am benn dessin defal la ci nga denc ko pendant les vacances nga koy xool di fàttaliku sa xarit yooyu. loolu mooy yëfi gune waaye gune yi tey yamatuñu kudd ci ñu roof leen ci gayet. bi ñu demee collège yi tamit di def fin d'année dañ daan defar suñuy beñe ak suñuy pastel ak yamuy àndal. maa ngi fàttaliku sama jigéen bu ñuy wax Dégéen Mbow ci Thiès at moom ak seen kër la ñu defee fin d'année ba. sama magnétophone papa laa jël indi ko magnétophone ba mujj ñu koo jëfandikoo ndax man bopp buy metti laa ca mujj jële. bi may agsi kër ñoom Dégéen sama bopp baa ngi ràll yi ma tëdd di nelaw ba timis jot ma yenu sama rajo wuti buntu dépôt. loolu xam naa ne du ko fàtte moom. booba nag ay gune lañu ñun donte ñi ngi collège meluñu ñu gune tey yii teccatiku téppatiku bu ñu ñëwee rek di def ay yëf mag ñi encadré leen ndax ña leen di tëggal ak ña leen di solal ak école bi nga xam ni nag itam am na surveillance bu fa nekk nga xam ni administration ba waroon nañu bu xale yooyu di waaj a def dara ñu xam la ñuy def ak li ñuy yóbbu fu ñu koy yóbbu ci turu école bi ñu briefé leen maanaam joxal leen ay kàddu yeb leen ba bu ñu demee bañ a déraper. loolu yëpp ci wàllu administration la waaye way jur yi am ci responsabilité. sa doom balay dem nga ne ko waaw lu ngeen di def ak nan ngeen ko bëgg a defee ngeen jéem a xam li xale yi nekke defu leen ko ba ay dérapage am na ci. Louga amoon na ko bërki démb dégg ngeen ko ci Saint-Antoine de Padoue. kon yii nag ku mel ne inspecteur IA bi nga xam ne moo nekk Louga inspecteur d'académie jël si décision bi mu ci jël bu am fulla la ak fayda bu am fulla ak fayda te rawatina nag yii bu amatee moom la gën a simple mooy festivité yooyu ñoo war a dakk parce que amul benn njëriñ amul apport. nguur gi itam ñu ngi leen di ñaan nag mbirum caution yi ñuy dégg man laa wax man te it yaakaar naa ne bari na ay sénégalais yoo xam ne yii maag ñëw ñoo xaw a tolloo mbir bëgg nañu ngeen wax ñu caution yii nit ñi di déposer moom lu mu doon lan la caution boobu lan la. ñu ne waaw waa ji de sàcc na bëy jàpp nañ ko yóbbu nañ ko police di ko waaj a defeere bëy bi mi ngi jar juróom-ñetti junni mu ne léegi xaar leen ma jox leen juróom-benn junni ngeen bàyyi ma dem. lii de moom laa jàpp ne mooy caution man xaw ma nag ubbi leen ci samam xelwaay ba ma xam lu gën a leer parce que man mënumaa dégg ñu ngi lay topp téeméeri million nga dem génnee juróom-ñetti fukki million teg ci kaw taabal ji ñu ne la demal te ñëw buñ la àtte la mani loolu daal war ngeen a dimbali citoyen yi expliquer leen lan mooy caution ndax nag man leerul ci sama bopp te bari na ñu ma wax ne ma waaw lii nu mu demee nii su ngeen ci mënee def nag communication dana dimbali nit ñi nag ndax nag gëmuma ne borom bëy wee moom des na ko cautionné loo waaw koo xam ne kii nag li nga sàcc matul fukki junni ñu ne la kenn du jël sa caution
kii sàcc ay milliards ñu ne ko kay cautionné boo joxee ñu bàyyi la nga dem, loolu xel nanguwu ko. xel nanguwu ko. fot yi yamuñu, ndax kee dëgg la mën naa am tooñ na nit benn ñaar ab famille fukki nit buy tooñ bay tooñ xëy na tooñ nga mën naa am du àgg ci téeméeri nit. kii nag réewum lëmm nga tooñ leen jël seen alal jalgati ko tooñ di leen këll-këllee di leen fonto yow kooku alal ja di waaj a naax saa yi nga ne ko kaay jox ma lii te nga dem toog sa kër ba ma soxla la. yii façon daal moom dëgg yàlla mi ngi am nag ci àddina fu ne. waaye nag war ngeen a leeralal nit ñi lan mooy caution. man daal xaw ma ko te bëgg naa ku ma ko wax. am na ñu ma wax ne xamuñu ko te bëgg na ku leen ko wax. wut leen ko génn expliquer ko citoyens yi ndax seen xel gën a dal, parce que daal tey na samam xel man. ñu ñëw nag suñu waxtaan ci gis naa ci ñaari cas. gis naa ci kenn ku jëkk a génn nee na moom bandi la woon, da daan addu kalpe nit ñi di leen dóor di leen bunduxataal di leen toroxal, mu dem ba yàgg nee na bàyyi na. am na ci keneen koo xam ne nee na suma jublul Cheikh Ibra Fay wala Faal xam, démb laa ko gis moo tax ma ciy wax ndax yëf yi day bëgg a bari nag. ndax bu njëkk ba dama ne woon ñii daal jaruñoo wax seeni wax. waaye li ma jàpp nag mooy plateau ba mu toog di wax, plateau ba mu toog di wax bu réew mi normaloon fa lañ koy fekk. procureur bu déggee wax ji wala mu day yónnee ca fa nga ko doon waxee, bu fekkee ne fekk na mu weesu mu ne waa rajo ba wala waa télévision ba wala waa chaîne ba ki ngeen invité woon ndax am ngeen i coordonnées am, ndax sàcc la bu ñu doon wër, sàcc bandi bu ñu doon wër la. war nañ ko jëli. moom moo reconnaître publiquement ne def na ay délit, ñàkkul ay crime a ngi ci, parce que jam nga ay nit paaka, ña ca dee bul xam parce que dangaa jam rek dem. ci lan? sa teeyu bakkan. may wax mu naan dama amatul lu ma lekk, amatuma lu ma naan, yow lii lan la? nee na 93 la juddu. 93 ak léegi nag yaakaar naa ni 30 ans yu teg ñaari at la. 32 ans mooy sa digg doole. te ponkal mi ma seen demal nga bëre ji. doole ji nga yoroon ak soxor gi ak fit wi yóbbu ko ca làmb ja. am na xaalis mbappat sax boo fa demoon di for dara. ñu naan ku ma dimbali lay wut dégg nga ndax dama kii. waaw nga jam ay nit, mën na am rey ngay nit, jël alalu nit, toroxal nga nit, bunduxataal nga nit, tee nga ay nit nelaw ba pare wëlbati ko ñëw di attristé wu di tristal. suñu borom tabaraka wa taala du la ko baale noonu. en tout cas ñun xam-xamu diine jàngewuñu ko noonu. soo mënee def tuuru ñi nga def lépp ñëpp kenn par kenn dafal communiqué nga wax lim tooñ yi nga tooñoon defam bërëb sàngam. xaw ma borom waaye su ma waxee fu mu nekk ma fekk ko fa. nga dajale d'abord looy fayee ñooñu bala ngay lijjanti ku la dimbali. mu naan ku ma wutal cag-cag. ñi am cag-cag yi dañ koy jox ñi nga xam ne ñii ñoom ba ngay nekk di agressé que dóore ñoom ña ngay daan seen doole di wane jom ak fulla. ñooñu la ñuy jox cag-cag. kenn du la jox cag-cag en tout cas ku nite du la ko jox. sa famille bii nga xam ne nag ñoom dañ laa boddi, ils ont raison, ndax bañ la artu naan la toogal régleel bàyyi sa ñaawteef yi. da nga ne woon yaa ngi ci li la neex toll ci sa digg doole di fontoo nit ñi tëdd ay kaso ba kasoy Sénégal yépp ràppal bu ci ne yaa ko lim. tu n'as pas droit au pardon de cette façon. du noonu ngay dikke rek jéggal leen ma nit ñi jéggal la réintégré la di jël seen cag-cag ji la jox wala ñu la jox seen xaalis. du demee noonu. sa ndey ji la jur moo la jëkk a suur. nee na prison mooy sa wàll. màggetaguloo demal nga yenu ji ay saaku. liggéey du jeex ci réew mi xanaa yaa xeeb boobu façon. nguur gi de moom laa yëgagul muy joxe ay liggéey. waaye yow sa doole jooju mën nga cee def loo mën a xëye am loo lekk te dootoo dóore doo saaga.
hankay ba nga ciy toll pourtant liggéey baa ngi fi woon say moroom a nga woon ca port ba say moroom a nga fee gàlloo ay marchandise di wër wallaay nga yërëm xale yi ambulant yi koo ci gis man damay jooy ma gisee ambulant ci naaj wu tàng wi ma koy woo am demal nga jënd fële ndox am téel 2 téeméer yi demal nga jënd ale añ dama koy def ba mënuma supporter loolu mënu ambulant bu ci dajeeg man bëccëg moom jàppale su bëccëg moom neex na ndax la ma yor dama la koy jox te toog man sama xolo ko mënta supporter parce que doom yi ma jur laa gis man gisuma keneen ci réew mu jafe am jom am fulla ñee ngi dem ni defi maçon di jàngi métier yow nga wër ba sa amoo métier weesagul tu as 32 ans weesagul nga jàngi métier ngay wax dimbali leen ma pat kenn du la dimbali demal nga jàngi métier maçon weesul ci yow carrelage weesul ci yow sàmm sax a ngi fi demal nga dajale xar yeeg kii ca dëkk ba yóbbu ko di ko sàmmi tu as foutu ta vie en l'air mooy wax mu naan awma jabar damaa war a am kër ba nga ko waree am xamoon nga ko defoo ko bu leen ñu sonal nekk cim réew lëmbe ko ba nit ñi duñu nelaw ngeen xëy benn bés dégg nga daal ne sëpp ngeen seeni jàjj pour des raisons parce que da ngeen a làggi ñenn ñi patt nañu ñenn ñi sonn nañ ñenn ñi xam nañ ne kaso yi neexul ay ca ngeen dikk di topp ci nit ñi di leen rabattre les oreilles avec vos foutaises là may leen nit ñi jàmm jub moo ëpp njëriñ lii lépp ngeen di wax ak a def ñi leen di woo ci télévision yi di leen tàllali micro nag ñooñu yabeel képp la du leneen parce que yéen a yóbbu seen bopp au banc de la société yéen a tànnoon bon tànn yoon wu lëndëm tànn yoon yu ñaaw nekk ca ba seen xol sedd rey nit jami nit paaka jël alali nit ñi toroxal nit ñi ba pare wëlbatiku ñooñu ngeen def loolu lépp ngeen ne seen vie da ngeen di tourner benn page c'est pas comme ça qu'on tourne la page asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh